asalaamualeykum waa Sénégal asalaamualeykum mbokki diaspora bi asalaamualeykum waa àddina wërngal këpp ñu ngi sant sunu borom dolli si li ñu ko doon sant saay su nekk di wax alhamdulillah ala kulli haal alhamdulillah ak lu mën a xew di wax alhamdulillahi lazi ñu ngi sant yàlla buur bi gannaaw ba mu ñu murilee kiraay li dox sunu diggante ak yenn jafe-jafe yi pandémie Covid-19 coronavirus bi nga xamante ne nii àdduna fexe na ba mu nekk gëmloo ñu ko di ñu ko forcé mu nekk jafe-jafe ba mag tey jëm si ñoom nekk tamit jafe-jafe bu mag jëm si ñun tout d'abord képp koo xamante ne ni jot na vidéo bi maa ngi sàkku ngeen ñaanal sunu président son excellence le président de tous les Sénégalais monsieur Macky Sall pris en otage par l'Occident, pris en otage par le G20, pris en otage par l'OMS. maa ngi leen di ñaan ngeen xam loo xamante ne ni c'est indépendamment de la volonté de notre président son excellence le président de tous les Sénégalais monsieur Macky Sall l'arbre qui cache la forêt ñëpp ñu ngi jël li nga xamante ne ni mooy li ñu jot a xam ci coronavirus ne amul jël ki nga xamante ne ni moom mooy son excellence monsieur Macky Sall def ko ki nga xamante ne ni moom mooy ku bon ki moom mooy ki nga xamante ne ni moom moo waral ñëpp moom moo waral lépp moom moo waral jafe-jafe yi ñu nekk gannaaw ñun bi ñu xamee ne feebaruñu mu xam ne ñun tamit xam nañu ne ñun feebaruñu waaye mënatul dara parce que xës na ba joxe kàddoom mënatu si dara parce que kat àddina wërngal këpp bu ñu waxee ne feebaruñu c'est parce que feebaruñu te àddina wërngal këpp bu ñu gisee ñu ne kaay leen ñu faj leen kaay leen ñu yóbbu leen hôtel kaay leen ñun ñu ne feebaruñu nit ñi di way di tëb di dal àddina bi nekk si ak jàmm ñu ne feebaruñu ne ñu ne ñu par force da ngeen feebar te wax dëgg yàlla ku feebar nag boo ko gisee da nga koy xam wax dëgg yàlla ñun feebaruñu son excellence te son excellence aussi wax dëgg yàlla xam na ne ñun feebaruñu waaye nag comme joxe na kàddoom ba tubaab bi daal di koy xoj njatt ko ne ko nag par force li ñu waxante woon ak yow ba génn suñuy xaalis di nga ko def suñuy ñàkk ak bagage yi nga xamante ne ni moom la ñu génne woon yépp pour mbir mi gannaaw bi africains yi comprendre au tout début yéen a ngi koy fàttaliku koroog ba nga xamante ne nii jàmbaar jii di ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr génne ne dafa am benn tubaab boo xamante ne ni moom la ñu dépisté mu def positif dama génn ci même instant bi nekk da ngay fen bientôt ñu dugg ci 3 mois ñi may suivre ci les pertinentes analyses de Ousmane Nianko ji xam nañu loolu soo ko weddee nga dugg Al Haïbou TV nga def les pertinentes analyses de Ousmane Nianko ji au tout début wax ji am nañu ko miinaat fii mu nekk ni parce que yàgg nañu dégg ma koy répété di ko répété wax aywa bu loolu xewee nag nga xamante ne ni président bi dem na ba xam na ne ay doomam africains yi comprendre nañ te joxe na kàddoom ba pare ñun dañu ko war a ñaanal yërëm ko comprendre situation métit bi nga xamante ne ni moom lay dund présentement ak les pays occidentaux ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy G20 ak li nga xamante ne ni moom mooy la grande ménage du G20 ordre mondial économique bi nga xamante ne ni moom lañ ñuy proposé gannaaw ñun bi ñu comprendre le 2 parce que ne nañu yóbbu xale yi pour ñu dem ñàkku ji danger bu garaaw dinañu jaxasoowaat suñu biir ñu ne nag dépistage massif mooy maanaam ñëpp dinañu leen dépister bu caa feebar na loolu mooy objectif bi Aliou Sall feebar na loolu mooy objectif bi ngiraa si feebar na loolu mooy objectif bi Pape Diouf dee na loolu mooy objectif bi seen objectif daal seen bëgg-bëgg daal mooy ñàkk yi nga xamante ne nii ñoom fës nañu ko ba jël ñun ñëpp
ñu daal di say amam wàll bu kenn yóbbu sa doom école wala ku yóbbu sa doom école nag li siy topp wax nañ la ko mooy situation bu catastrophique bii nii pour ñëpp pikiiru par force ñu jëm nag si li nga xamante ne ni moom mooy puce électronique yi ñu bëgg a dugal si yaramu nit ñi. dinañu leen tegtal audio bii nii ndaw si yàgg na France lool xam na fa tamit lu bari lool ñu déglu ko gis li nga xamante ne ni moom la ñuy wax puce électronique yi. mais daal le 2 bi danger de mort la parce que mooy préparation lépp ñu jaxasoo nit ñi ci jàkka yi jaxase nit ñi ci école yi ngir nag def seeni pexe bañ leen ba tëdd ci suuf. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.